Oui, c'est internet yi ba Sénégal Actu mercredi 8 novembre 2023 dal leen ay jàmm ci xibaar li jot a fës ci xibaar yi nag dañ koy doxeek Dame Mbodj mi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall wax ak waa Sénat gi nga xam si nag bañ nañ jox ki nga xam si ne instant bi nag jox gun ngeen moo di Ayib Daffé fiche de parrainage ndax lan ki nga xam si nag moom moo di Macky Sall xam nañ ni daal buñ joxee rek Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am moom mi nga xam si nag moom moo di Macky Sall bu ndee ba conseil constitutionnel Ousmane Sonko nag duñ am fenn fu ñu ko téye ndax amuñu benn argument ndax Ousmane Sonko matal na lépp instant bi ñu wax yéen valable na pour bokk ci élection présidentielle yi 2024 kon nag moom mi di Dame Mbodj yëkkati kàddu yooyu jëmale ko nag ci nguur gi wax na nag instant bi lii ngeen nekk nag muy Macky Sall nag du dëgg du yoon ak jaay doole kese la mais daal xamal ne daal Ousmane Sonko dina bokk nag ci élection présidentielle yi 2024 waa Sénat nag ñoom ñoo ngi dawloo ki xam ne Ayib Daffé mais daal xamal ne daal di ngeen ko jox ndax daal Sénat daal li tax ñu teg ko fi mooy koo xam se ne nag xalaatu ci nguur xalaatu dara moom da koy joxe dëgg.